Assalamu alaikum mbokki setan sun télévision ñu ngi fi ci ben village buñu wax Doudam nak mo ngi ci région de Fatick commune de Djourouk arrondissement de Tataguine ñu ngi fi ci Doudam pour woné len rek toluwayu nawet bi fi ci Doudam bo xolé image nak di nga xamné dal vraiment fi nawet bi ben instant gantiax bi sonon na trop ndax dafa soxla won ndox donc asaman bi dal ben instant dafa gëjona taw fi motax gis ngeen ko ci image bon gantiax bi soxla won na ndox trop ba yenen paysan yi sax bo xolé daño décourager won aji sen hiler sen machine da noton dem tol dal mais setlu na né aussi depuis demb ak tay dal asaman bi mu ngi commencé di tawat donc ngeen xolaat imagine ci gantiax bi bo xolen image bi nga xamné dal mu ngi commencé di jogat ndank donc to lu wayu nawet bi fi dal ben instant paysan demona ba décourager ndax dafa gijona taw gantiax bi soxla ndox te ndox bi dal taw bi dafa raron trop mais bo ngeen xolé yenen image yi ñewaat ni ngeen xamaat né dal bon hivernage bi reprendre na fi commencé wat na di taw depuis demba ak tay donc nawet bi tolwayam fi Doudam dal mo ngi ni bon ben instant gay nawet bi gay jaxlé won nañ trop mais dal santé la fa mune ni dal reprendre nañ sen activité ndax mo ngi commencé wat di tawat voilà li dal moy tolwayu nawet bi fi nga xamantene moy village buñu wax Doudam nek région de Fatick commune de Djourouk arrondissement de Tataguine.